leen waaye xam na ni moom ñoo ma bokk benn maam ndax Cheikh Seydi Malick meenum yaaram la nam wax naa leen ko nit ñi mën nañoo bokk sant waaye néegu ndey yi du bokk ku nekk ak meenam wax naa leen ko démb ni leen sëñ Touba meenum gonjox la nam moom ak sëñ Amad Saxir Mbay ca Louga ñoo bokk néegu ndey sëñ Modou Moustapha Mbacke ak sëñ Moutala ay seey lañu sëñ Fallou Mbacke jax réew la sëñ Bassirou Fadou Madou maam wégéej la moo gaynde Fatma ñoo bokk néeg ñoo bokk meen mu ñu nam ak sëñ Muntaxa mi ay wégéej lañu sëñ Abdou Khader Mbacke déngéej la sëñ Abdoulaat sëriñ Saliou sëñ Soy bi ñooñu ay aawil lañu sëriñ Babacar teejeeg la moog sëñ Modou Boussa Dieng ñoo bokk néegu ndey boo ko waxoon du ko xam meen mi sëñ Babacar si namp moom la sëñ Modou Boussa Dieng mu sëñ Fallou namp sëriñ Mbaye si Mansour Joos la sëñ Babacar waaw Joos waalo ñetti nit ñoo fa daan falu Joos Loggar wala teejeeg waaye da ngay sant Mbóoj benn barak rek la ñu am bu santul Mbóoj muy barak Kuli Mbaba Diop bu fekkee sa baay dafa santul Mbóoj nga bokk ci néeg bi tañ ngay doon moom la ñuy wax tañ mën nañ la def kàddu mbaa brio ko mooy premier ministre ak deuxième ministre waaye barak mooy nekk roi loolu tax ma di ko wax ni yaay sëriñ Mbaye si Mansour Aminata Seck ma ko dul maam Malle Ñang Ousmane Makodde Njawar Maar Aysa Boy Digéen Farak Fatim Farak Sanjiri Farak Farakonda ma Joos ba jële 13e barak di waalo maam Ousmane Makodde Njawar Maar moomu moo dellu jur maam Seynabou Ñang mu delluwaat juraat soxna Xadi Njaay ñu jox ko Alaaji Abdu mu am ci Umu Xayri ak Faat Si ak Njool Fuuta loolu yëpp ndar la booba Tiwaawan ñëwagul kon nag tubaarkàlla macha allah mag ñooñu dem nañu rafetal nañ ko jàngal ñu ko ba ñëpp xam ko xam nga wax sa bopp dafa jafe maam Yaasin Gay mi ma leen wax ni leen moo jur bu yel Moxtaar Yaasin Gay seex la amoon bu jigéen mu di Mbenooy Gay Misel Fall ànde kan maar la seen ndey tudd moom lañ tudde maam Misel Samba Noor ak Birahim Gay Yërëm Jóob moo tax ngeen dégg géwël yi daan way naan Birahim Gay Yërëm Jóob Birahim Assa Penda ak Birahim Kumba Chérif ak Birahim ma songoog naare ca dexu dëgg bàjji te sàmmoon leen ca nag mooy Mbenooy Gay moomu moom la ñu joxaat maam Samba Noor Fall mu am ca Mundaay Samba Noor Taalam Samba Noor Birahim Samba Noor Anna Samba Noor Jaw Fall Samba Noor Kantoom Samba Noor ak Farmata Samba Noor Birahim Samba Noor denc soxna gi yàlla dogal mu am ca Ahmed Fall soxna gi yàlla jël ko ñu may ko Etienne Daara gi mu am ca doom ñu tuddewaat ko Birahim Samba Noor muy maam Birahim Ba ñu jox ko Kumba Ñaw mu am ca Ahmed Ba Kumba Ñaw ñu jox ko Xadi Xudu Jóob mu am ca Tante Faat bu Ahmed ak Seynabu Ba ak Duudu Ba ak Njaay Buyu Ba ñu jëlaat Tante Faat ba jox Alaaji Abdou Aziz mu am ci Ayda Si ak Lalla ak Méttu ak Yaay Safi ak Habiba ak Moustapha ma teel a dem ah kon nag tubaarkàlla macha allah damay leeral rek pour ngeen xam ni mbokk ga lépp benn la te rafet na mag ñi xam nañu fa ñu daan dugg xam nañu fa ñu daan jële ndax wolof dafay wax ni kuy def loo gis jël loo jur na nga jël kuy def loo gis jël loo jur na nga jël mag ñi nag xam nañu lañ daan def tubaarkàlla macha allah kon nag ñu kontaan lool suñu mag yu baax jii nag Jibi Taxa moom it léppi sëñ Habib la comme ni ko Rachid mi doone dafa am lu baax lu mu def te fu ma dajee moom dama koy wax ndax li mu def ku iñaan mënu ko ndax bi muy ñëw Amérique booba ñun commercial kenn ñëw gu fi Amérique booba man maa nga ci école di jàng demaguma sax théâtre national gi nga xam ni moo tax ma def tour du monde xalaatuma woon sax ni dinaa ñëw Amérique mu ñëw jël fii benn appartement dëkk fi ci Harlem 217 West 111 Street appartement foo bii dëkk fa ba jóge fa ñëw fii semaine ba ma fi jëkk ñëw maa ngi koy nettali gars yi man leen fii laa jëkk ñëw ci New Jersey mu dima ko tegtal keroog ba ma sonee bel bi mu ubbi ni ma Omar yaa indi sa bopp fii man quoi mu ne ma yow di nga mën a nekk Amérique du loolu nga ma wax ba nu ñëwee ma ne ko ah borom laa muy duréer muy building bii tey fii la dëkkoon waaye ba muy jóge New Jersey mënoon na ni jóge naa fa maa New York maa ngay dem New Jersey delloo américain yi appartement ba mu bàyyi fa turam bàyyi fa santam ak ni crédit mel fii ak ni social sécurité mel fii nga xam ni fii la sa àdduna di yàqoo fii la sa àdduna di defaroo ñu ne ko building bi lu tax doo ko bàyyi mu ni dama ko fi teg bu wàccu waawoon ñëwee ko amul foo wàcc di fi dal man mii 1995 laa fi jëkk a ñëw def tournée def les 50 états ak Canada ca Toronto du 15 janvier au 13 avril 1995 boobu dama ñëwoon liggéey si ma ñibbi 1995 le 2 juillet sama papa gaañu ma ñëw Canada am fa tournée sama yaay ne ma ginnaaw bëggoon nga Sorano ñu tere la ba tàyyi léegi sa papa gaañu na mu ne ma def nga li nga bëgg te nga toog États-Unis nga dem liggéey ma demandé visa ñu may ma dellu si waat fii
ba ma ñëwee wàcc ci sama cousin Maodo Galle rakku Seyna bu Gaye Touré ndax maam Fama Mbengue mi ko jur jóorloo ndeyam ak Koduloo mi jur Ndaraw Sekk sama baay ak Marema Loo ndey Alaaji Ndaama Fall ñoo bokk baay yoroloo leen jur moo tax ma wàcc fa tombeeg yàlla def Maodo Galle di toxu Kentucky takk jabaru américaine am Maymuna ma dëkk ak moom ñetti weer ba ma fa jógee jibi ni ma ñëwal ci appartement ba ñun ñëpp fa la nu jaar kon bu defee lu baax loo xam te sëñ Abdou daan wax nee na am na loo xam ne mag mënu koo waxal boppam waaye ku ko waxal mu jël kon bu nu ko waxee wàññiwul dara ndax ñun ñëpp tubaarkàlla fa la ñu départ si Malick kontaan naa loolu mënuma ko woon a ñàkk bañ a wax muy témoignage bu nga xamante ni yow nag Guèye nag kontaan nañ ci yow ndax moom mii tubaarkàlla démb la ñu waxtaan moom mi ndekk suñu mbokk ndax mbokkum di jaay Serigne Mbaye Sy Mansour la waaw dama koy wax xam nga lu tax ma di ko feeñal moom mii nga yéen ga mu bokk tubaarkàlla macha allah kër maam Caba Yaxara Mbeng maam Caba Yaxara moo jur maam Kumba Aan moomu moom mu lañ joxoon maam Buyel Moxdar mu jur ca maam Duudu Sekk Kumba Aan ak maam Abdou Kumba ma ceeñ tanoor rey ca ngaa bu boole ko capitaine mu semaine maam Duudu Sekk jur maam Aminta Sekk mu juraat Serigne Mbaye Sy Mansour loolu moo waraloon maam Yaasin Sekk ay mbokkam dawu si waat mu jóge kër maam bu naa ma Yaasin Ngay moom lañ jëkk a jox sama ndigaay Serigne Mbaye mu am ci Mansour ak Cerno Seydou Nourou Tall kon nag loolu rafet na tubarkalla macha allah jërëjëf si kontaan naa. waaw mais daf ne bu ngeen ko may. te loolu yëpp laa wax. bu fekkee may nañ ko. te may itam. bu ñu ma ko mayee lu ma mën a def dinaa ci wax parce que ñu ngi wax ñëpp bokk ma wax li nga xam ne nag Ahmed mii ki ko jural nga nee taxaw ñëpp tax nañu Ahmed mii yaayee ma nga nee ki óof xale bi ñëw ñu tudd ko mooy magee Ahmed mooy taawu yaay yaa ngi dégg ñëw na ak i doomam kii moo topp ci Ahmed man maa ko dëgg loolu yëpp yaayam bu fi toogee ak ay njabootam te ay njabootam yëpp ñi mu bokkal ñëpp kenn ku nekk li nga war a jàng ko li nga war a tekki ko li nga war a doon nga ko ndeyam nag waxi na ko sëñ Alaaji Malick jamono yi nga xam ne moom ku ne xam na aji ndey ngay mais toog lu mu fi def lu mu ko liggéey ak lu mu doon loolu nag moo tax sëñ Fatou ne dafa bëgg bu ñu ko mayee te loolu it laa rafet na yell na macha allah. dafa bëggoon rek nga tëj waaye. dafa bëggoon rek nga tëj waaye benn ngi ak sëñ Touba ak. sëñ Hadji Malick benn la nee na wax ba wàllu loolu incha allah. jërëjëf. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa barakaatu. waaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. di leen ziara. di leen balu xaq. di leen baal dañu naan yàlla mu boole ñu dëgg. li ma ciy tënk ñetti bunt rek. rek mooy sant yàlla koo gis nag. dafa yàgg sant nit. ndax ku dul sant nit moom doo ko def. man nag yéen la. fokk lu nit am ne ci loxo yàlla la. ci loxo nit la ko yàlla. yàlla moo ëppalee boppam. ñëw di jëflante ñun direct. ndax yonente yi daan doxal seen diggante ñoom ay ndaw. ba waxaat maa nit ñi. sant yàlla gi nag mooy yiw wutal nii bu la ci boole. war yaa sant toog. xam nga sant yàlla bu nag. dafa mel moom mooy.